ñu daal di xuus ci suñu waxtaan dooree ko ak CAN bi ñu jëm. ñu nemmeeku ne RTS dafa daal di signé ak benn société bu ñuy wax SD Consulting ngir rek fan zone yi ñuy doon nemmeeku fii ci biir Dakar Assane gis nga ko CAN bi ñu weesu gars yi fu nekk lañ ko doon mën di seetaane gars yi di def ay écran géant nit ñi mën ko seetaan ren nag dafa mel ne RTS dafay bañ li mel moo tax ñu ne du yomb pour nit ci mën ko def cette fois-ci. wax nañ dëgg de ndax it loolu bu ñu ko defee rek ñu ngi campagne am Ousmane Sonko. campagne am Sonko. waaw écran yi ñu daan def place de l'Obélisque di ko def fee nga xamante ni mooy monument de la Renaissance. teg fa écran bu mag mbooloo mi ñëw. mbooloo mi kay bu ñëwee dañuy campagne seen campagne Sonko namm nañ la Sonko fi ne dem seen yoon. mais Sonko bokkul bañ koy. campagne waaw xam naa ko mais ñoom xam nañ ni fi mu nekk nii fépp fu ñu dajale am mbooloo. di leen concentré wu mbooloo mi dañuy bañ concentré wu si leen ba saa nag ñu bàyyi ko. waaw loolu daal moom laa si gis. beneen bi it di wax ni max yi moom RTS bu ko tegee si télé bi ku mu intéressé da nga dem seetaan ko si télé bi kon nag jërut yeneen télé yi di si mer jërut kenn di si mer ginnaaw mooy télé national bu Sénégal moo war a teg max bi te dana ko teg tegin woo xamante ni buñ demee mi-temps dana def lu ko neex mais bu mi-temps buñ dee duggaat dinañu ko wan amul benn jafe-jafe. lan lay def lu ko dee. lan lay def lu ko dee. non xam nga am na télé yoo xamante ni tey jii mën nañoo dem mi-temps ba ñëw sax ñu continuer seeni publicité nekk si yeneen ak yeneen mais dama ne fii ak ñu ngi koy teg si yoon ñoom ñu wane ko ak beneen télé wane ko ñoo yem képp. kon na télé yëpp àndandoo diglu RTS bu leen neexee ñu daal dem jënd si RTS daal di teg si seen yeneen télé yi ñu gis ko. mais daal bu ñu defee li nga xam ne mooy écran plan yi si mbedd yi. mën nañoo waye di. mais loolu da daan neex. da daan nekk mais booba yoon dafa am loo xamante ni da daan nekk. mais léegi dafa am lu nekk loo xam ne da daan néew nekk te war naa mën a nekk ñi dajaloo booloo nekk benn. ma ni wóoru mbooloo moom bu ñu dajoo place de fële sa monument de la Renaissance fekk si ñii place de kii bii àndandoo dem fekk ne place de indépendance. loolu mbooloo mu bari la. àndandoo. waaw ñuy toog sur place seetaan. waaw mën nañ faa jóge di seetaan di tàccu di dem di fekk meneen mbooloo mi ñoom it ñu tàcc seetaan dem fekk meneen mbooloo ma te loolu mën naa jur erreur bu rëy. d'accord duñ ko nangu. li nga tax ma naan la tu es le meilleur chroniqueur de tous les temps kenn du yow. Alaaji gis nga fan zone yi ni ñu ko daan amalee. ren nag dafa mel ni gars yi dañu bëgg a jël ay mesures yi nga xamante ne ni duñ ko nemmeeku ci biir Dakar ak ci yenn régions yi ko daan faral di amal. waaw xam nga pourtant nag Assane da laa defal analyse bu am solo. déggoo moo tax ma ne ko yow yaay le meilleur chroniqueur. léegi bu ñu joxoñee RTS mel ni RTS a tax loolu. mën a bañ a ne. loolu dañuy tappale rek peut-être dañu am fu ñu ko bëgg a wéer rek. mais man jàpp naa ni loolu ñu bëgg a def noonu ñu def ko ñu bañ koo def. li ne moom dafa ne ba pare te li ne moom ala kulli haal xanaa campagne du ñëw am na loo xam ne boo ko dawee fii di nga dajeek moom fee parce que nit ñi dinañ campagne de campagne électorale nit ñi dinañ ko def bu baax à chaque fois ñu bëgg a jël match yi bëgg ko. non ñoom ñoo def loolu de ñoom ñoo def mbirum politique boole ak politique. non ñoom ñoo jël match yi fi mu toll nii politique ko parce que boo seetee université bii nga xam ne boobu ba nëgëni ñi ngi ko tëj. bañ nañ élèves ya daje. du dëkk lu ko waral élection yee tax daje mi nga xam ne moom la gars yi doon daje ci fan zone yi di ñëw di supporter seeni équipe nga xamante ni bi àddina bi dëkk boo dem ñi ngi koy def c'est pour dëkk ba dund li nga xamante ni bi moom la ñuy wax kii léegi yow nga ragal politiquement nga ragal ba ne léegi da ngay wut mbir moomu noo fexee ba du am loolu kañ ngay fexe ba du am yow yaa dugal mbir mi ci politique yaa dugal ci politique de dogal yi ngay jël moom mooy ay dogalu politique parce que da nga ne bu nit ñi dajaloowee Sonko la ñuy wax comme ni la ko Assane waxee léegi naa fexe ba nit ñi buñ dajaloo nañu fexe ne mbir moomu ñu interdit ko signé nañu ak benn kii ak benn laa ak yooyu yëpp nawetaan yi ñu mujjee nemmeeku yëpp gars yi ci stade yi noonu. waaw mais loolu la ñuy éviter loolu la ñu bëggut mais li ñu bëggul ala kulli aalin campagne moom dana am te campagne moom bu amee te nit ki lu mu nam lu ne te xamtiku ko campagne minirisée. am na campagne minirisée. dama ne nit ki lu mu nam lu ne
yaa ko nammuloo xam nga nit li muy def kii sax mën na cee tàyyi. mais nit ñi dañoo namm campagne dañoo namm mobiliser moo tax campagne dana am te bu campagne di am moom defe naa ne lii ñuy def nii yëpp defaral campagne gi ñenn la. parce que li ñuy daw yëpp nit ñi dinañ ko gis de ala kulli haal parce que mënoo sës dafa am quoi wolof dafay wax ne wax du jeex waaye dana sës. dogal yii dana sës de ñi ngi dogal rek di dem parce que bu ñu demee léegi ba ne jeunesse bi yéen li ñu leen daan defal te et puis ñu man c'est que man pareen saa yi damay wax ne bon dogal yi ñuy jël dafay paradoxe ak li ñuy wax ñoom dañuy wax ne dañ ñëw ngir jeunesse bi léegi jeunesse yi léegi daal bu fekkente ni bi daal mbirum làmb yu jëm ca banlieue ba. amul problème. mais xam nañ ni kii yooyu bu ñu koy def day am ci zone yi biir dëkk beeg yooyu. léegi nag ñu bëgg ne bon. ku ne na toog nañ sa ko kër interdire ñëpp. ku ne na toog sa kër seetaan match bi. ba noppi ñu ne dañuy feetu lii yëruwut baada. c'est que peut-être say doo comprendre quoi. xaw ma ñan ñoo leen di jox ay conseils ak yooyu RTS nag moom bu ko neexee yéen na nangoo yenu lépp moom ñu dog ko ci kawam. waaye xam ne RTS amul lu muy dogal ci loolu ak lu mu ciy bañ a dogal RTS mënu ci dara. waaw taal fële sa écran géant. nit ñëpp ñëw seetaan. jàpp sa gars yi sax canal la ñuy jàpp. nga teg say sponsor. waaw jàpp sa canal. canal da koy teg la ñuy waaw canal. ay canal la ñuy jàpp. kon ñoom bu leen mbedd mi rawee. RTS moom daanaka sa sponsor yi gars baa yi duñ daw. ah. bu leen mbedd mi rawee sponsor yi baa duñ dem. fi mu toll nii ñoom bi ñu doon def fii est-ce que dinañ ko def ñoom RTS. bi ñu doon def comme place de aaye nañ l'Obélisque ko kay waruñu koo def. sponsor dëgg yi daal yàlla xam nga bu ñu doon def place de l'Obélisque moom bés boobu moom bés bu ñu ko defee fan moom doon na danañ mere ku leen deful dara. moo tax gars yi dañuy jël affaire yi leen demandé daal di mel ni comme si kii mais am sponsor de. moo tax gis nga réew ay pexe yoru ko. tegul ci njub rek. kese. parce que gis nga ay pexe yooyu da ngay dem ba lëj ci biir pexe yi. fi mu toll nag ci ay pexe rek lañ ne. waaw pexe rek. mais pexe yooyu da ngay dem ba lëj ci nag. waaw fi mu toll nii jaaxle nañ parce que lu ñëw rek da nga naan waaw nu mu nar a demee. baadu nii baadu naa Sénégalais yi ñu ngi toog di seetaan rek. allez-y.